Ministre de l'Intérieur, la doctrine du ministre de l'Intérieur varie selon les pays, mais se concentre sur la sécurité intérieure, le maintien de l'ordre et la gestion des crises. La doctrine de l'avocat aussi varie selon des principes déontologiques qui guident sa profession: dignité, indépendance, conscience, probité et loyauté. Ces deux dignités, ou bien ces deux doctrines combinées, doivent faire de vous un homme juste, un homme drapé de valeurs républicaines. Monsieur le ministre de l'Intérieur, je vous l'ai dit en commission, vous n'êtes plus l'avocat du Premier ministre. Vous avez 18 millions de clients, c'est-à-dire les Sénégalais. Il ne faudrait pas, aujourd'hui, que notre police soit transformée en police politique. On n'aura pas le temps de revenir dans les détails, mais Monsieur le ministre, ce que je voudrais vous dire est qu'il faudrait que la police puisse rester républicaine. Ce qui s'est passé à l'université dernièrement, c'était inacceptable. Ce qui s'est passé dans certains organes de presse avec des journalistes menottés devant leurs collègues, Monsieur le ministre, ce n'était pas normal. Vous avez dit en commission que oui, c'est vrai, la loi pénale ne permet pas de peut-être arrêter un journaliste qui enfreint par exemple certaines choses par rapport à quelqu'un qui est ailleurs, comme vous l'avez dit, Madiambal, vous avez expliqué cela, on n'a pas eu le temps de revenir là-dessus, mais je pense que la police doit aujourd'hui travailler à respecter les lois et règlements de ce pays. Et cela, ça ne peut se faire que si vous, en tant que ministre de l'Intérieur, vous êtes quand même dans ces valeurs républicaines. Je voudrais vous poser une seule question. J'ai entendu que le commissaire de l'aéroport est toujours en poste, alors que vous aviez annoncé son limogeage. Est-ce qu'il est toujours en poste? Et s'il est toujours en poste, qu'est-ce qui a motivé cette décision? Je vous remercie, Monsieur le ministre. Merci, honorable. Papa Taïroussar, vous avez la parole. Doyen Alakan se prépare. Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le Président, Monsieur le Ministre, Madame la Secrétaire, chers collègues, damay tàmbali rek di rappeler que nous sommes 165 députés au Sénégal. te loolu defe naa tànneefu yàlla la ci 18 millions de Sénégalais. di rappeler encore une fois que nous sommes 25 ministres ak 5 secrétaires d'État ci Sénégal te tànneefu yàlla la ci 18 millions de Sénégalais. dama bëggoon exhorter rek suñu jël parole nañuy wax avec bonne foi. démb le ministre Moussa Balla Fofana fi la taxaw il a affirmé que audit état civil am na et moom xam na ne loolu amul. benn député yëgul ne audit d'état civil am na benn ministre yëgu ko benn rapport bindu ko kenn mënu fi waat ne audit état civil am na. dama bëgg ñuy wax sénégalais yi dëgg parce que dafa yomb nga taxaw am ñu la tàccu nga wax loo xam da lay wóor ne du dëgg après nga dem ñi gëm ne loolu la te fekk du loolu. si ñun ñi ñëpp kenn yëgul ne audit d'état civil am na kenn mënu ko waat kenn mënu ko seede rapport bindu ko d'ailleurs même rapport bu ñu lire démb bindu ko aucun rapport bindu ko musuñu présenter au premier ministre un rapport d'audit d'état civil musuñu présenter au président un rapport d'audit d'état civil musuñu ko présenter Assemblée nationale. donc bu ñu gëmloo Sénégalais yi ne on a audité l'état civil parce que amul. maintenant nag vérification d'état civil ak audit d'état civil bu fekkee ministre da koo jaawale kon il faut ñu xool erreur de casting fan la jógee loolu laa bëgg a wax ci loolu. monsieur le ministre dama lay interpeller rek si les milliers pièces d'identité et de passeports détenus par des étrangers yi circulent entre Sénégal ak biti Sénégal loolu lan la ci police war a def parce que dafa yomb trop suñu nationalité sénégalaise di dem ci ay loxo yoo xam ne mérité wu ko ñenn ñi nekk ci bandi ñenn ñi di ci ut leneen loo xam maanaam safawul ak valeuru Sénégal
parce que dama gëm ne Sénégal toll na foo xamante ne il faut ñu préserver sa nationalité il faut ñu préserver aussi l'identité nationale dafa am solo ci Sénégal yëpp je pense parce que lu ñu fi toogal ñun ñëpp fii intérêt Sénégal la intérêt doomu réew mi la intérêt biir réew mi la donc il est clair et net que li war a gën a yitteel ministre war a gën a yitteel député mooy maanaam avant tout nan lañ mën a sàmmee suñu nationalité et man dama bëggoon xam exactement yan mesure en tant que autorité la ñu war a jël parce que ñu fi nekk sàcc kayitu Sénégal jënd ko wala et tout bëri na mais mënuñu yem kese si jàpp ne diw moo jaay wala diw moo fraudé mais il faut tamit ñu xool maanaam un plan de récupération de notre état civil loolu c'est important merci beaucoup